alladi bis bi ñu ko jëlee Mbàkke Baari moom moo jógal boppam dajeek ñoom jeewal nee na ajjuma ji nga xam ne ca suba sa la war a dem booba xamoon na ko la def xasida googu mu tënke xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ngir sangi boppam waaye boo fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangi ko ba mu àggal ba nga xam ne dara mënalatu ko dara mu ne ko imshi laa tax sa darar demal bul ragal jenn lor mu def xasida googu jóge ca bi mu dajeeg ñoom Mbàkke Bawol fekk bisu gaaw ni ngeen ko xamee fukki fan ak juróom-ñett di tey bis bii mu dajeeg kuréel bi nasaraan bi yebal jeewal teelu loola jóge Mbàkke Baari ndax ci ngoon lañu agsi jeewal fa lañ mottali bëccëg bi fanaan bir seddi di béer ñu julli suba ba noppi aw yoonu kokki bi ñëwee kokki fa lañu fanaan bi ñu fanaane bi ñu ñëwee kokki ba reer ba noppi ba julli gee ba noppi teg ca tuuti dal di jóg aw yoonu Luga bir set di altine mu wax ne fekk na bi mu dajeek ñañ yebaloon ca jeewal seen kilifa gi waaxu woon jëm si ci moom mu wëlbati xar kanamam jëbale ko suñu borom jàng juróom fukki bismillahi rahmaani rahim suñu borom nooyalal ko xol kooku bi nga xamee ne nag ak si nañu Luga booba jiitu na tuuti jullik suba waaye fa lañ toog ba ngoon lañ fa saxaar jóge bi ñuy àgg Ndar jant baa ngi waaj a so di fukki fan altine jooju fukki fan yi des ci weeru safar mu àggale ko foofa toog fa ba tey ci Ndar ba weer wi ci tegu jeex muy Rabiul Awwal bis boobu wane na fa ne day dem te dellu si xasida gi jiitu fekk na asma ahlu badrin mi ngi ko waye wan kokki waaye ba mu defee asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru wan na ko alaaji ahmadu njaay maa bi xasida bayit bu njëkk wi ne ko nanga ko wattu te bu ko fàtte seede lay doon sama digganteeg yow ak bindee fii bi mu jógee Ndar itam di bisub ajjuma mooy am na fa ñeent fukki fan ajjuma jooju koor la yendoo bi mu àggee Ndakaaru jant soogul bi mu àggee fu mu dal di waaj a dog fas yéenee julli ndaw li ñëw woosi ko ba mu àggee dañ ko dal di jëmale ci néeg bu doy waar néeg boo xam ne dañ ko chauffé ba mu tàng jër lëndëm këruus dara luy xooy nekk fa kenn du gis dara boole ko xet yuy lor nit yoo xam ne kenn mënu koo muñ saa bu mu daataan dugg ci néeg bi dañoo nangu kaala gi summi dàll yi fekk samp nañ ci mboolem luy jamee ak luy xotti bi mu taxawee ci bunt bi bi ñu ko nee ba ma bi mu taxawee ci bunt bi bi ñu ko nee ba ma tànkam bi mu njëkk a dugal dafa daj ci ràbb goo xam ne bënn na ba sar fu mu làmb daj luy gaañ saari alquran yëpp daw wut si gémmiñam njëkkante ko mu tari suratul baqarati ak suratu ali imrana xaw ma ñaata yoon la ko tari moom la dundale guddi gi ba mu ci jógee ay salaatu ala nabi yu bari la ca teg foofa la gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu di ko gën a dolli ñaax wan ko ne ko saxaaba yi ñi di say mbokk yoon wii la ñu jaaroon tiis yii la ñu amoon ba tudd sayiduna Hamza radiyallahu anhu naka noonu itam sunu maam soxna jaara sëriñ bi nga xamee ne dundal na guddi gi ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw xolam dal di féex néeg ba leer gisatul lenn luy lor mu am mbég moo xam ne gëj na koo am ngir digganteem ak boroomam ba mu xëyee ci suba mooy bisu gaaw ba tey samedi la dal di jubal ca gaal gi nga xam ne moo ko war a jëlee waaye ba mu demee yendu na fa fanaan mbooloo mu bari fekk na ko fa ci la defe xasida gi nga xam ne ci li bayit woowu mu naan allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina ndax ayesa minni llahu inda jaawli daf koo way ci biir bu yàgg ay bayit
dëkk bu nekk ba mu fa jaaree ak la mu fa nar a wax la ko fa suñu borom defal jaar-jaar yam fa jaar bi nga xamee ne dem na ci foofu ñuy wax exil juróom-ñetti at yu manque yooyu mu fa am ci la liggéeye ba sàq moomu nga xam ne feesul woon ca la feese bi mu ñibbisee gaa yi yàlla ñi nga xam ne dañoo xam yàlla xam yonent sallallahu alayhi wa sallam xam baatin xam zahir gis nañ ne l'islam ci boppam dëkk na bay sigare loolu tax Cheikh Saadu Abihi di ndokkeel diine ji ci boppam la njëkk a ndokkeel ndax diine ci boppam moo am mbég moo am lu ko neex ndax diine dafa tumuranke woon bi sëñ bi demagul ci géej gi bi mu dikkee daf mel ne ko baayam tukki woon ba mu namm koo yàgg ca dellu si moo tax mu ne ko hani an liza diinil garibi allazi gada yatihu sururan minkum wa iftixaara diine ci boppam di damu di bàkku di sigare ànd ak mbég ngir ñibbisi gi sëñ Tuubaa ñibbisi ak li mu àndal lu tax ndax bis yi weer yi at yi yépp a doon njëkkante di ko takk xarit te di ko seede ni ko malaayika yi doon seedee seede soosu nga xam ne pàkki suuf yi ak bëccëg yi guddi yi seedeel nañ ko yomal xiyaam dana doon ndam loo xam ne benn wàll yi du ko damoo lu dul moom ci kanamu yàlla keroog booba la kaaba gi tàmbali di ko ziyaare booba la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom sax bëgg na ma bëgg goo xam ne yemalewu ma kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ma bëgg goo xam ne yemalewu ma kenn yonent yëpp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemalewuñ ma kenn wali yàlla yëpp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemalewuñ ma kenn bind na ko malaayika yi sunu borom yëpp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemalewuñ ma kenn ak mboolem képp ku texe loolu tax mu ne wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'adaa tabyaddu képp koo xam ne sopp nga ma bu keroogee ba nga xam ne way texeñ rek la seen kanam di leer yow sa kanam dana leer